day nekk loo xam ne lu mënta ñàkk la ci diine bu dul sax moom ci boppam ak jaamu yàlla itam day doon lu ci mënta ñàkk. ndax bu fekkee ne ñi gëstu ci wàllu googu ñi gëstu ci wàllu économie ñoom ni ñu koy xamlee dañuy wax ne yëngutub doomu aadama la boo xam ne li ko tax a jóg mooy naka la ñuy fexe ba defar dara lu mën a doon rek ab bien bu mën a doon loola itam buñ ko defaree naka la ñuy fexe ba tasaare ko ba nit ñi jot ci kenn ku nekk mu fekk la fa nga nekk buñ fexee ba nit ñi jot ci tamit liy jàngat loolu laa bëgg a wax liy jàngat nu ñuy defaree dara ak buñ ko defaree nu ñu koy tasaaree buñ ko tasaaree nu ñu koy yaxantoo di ko jënd ko jaay ba ni ñu koy consommé ni ñu koy jëfandikoo loolu dafa am li koy jàngat xam-xam boobu defarin wa nag leneen la waaye li koy jàngat loolu mooy économie noonu lañ koy xamlee. loolu nag boo xoolee lii ñaari ponk rek lay séddalikoo mooy liggéey ak jëfandikoo ndax defar mbir jàngat nuñ koy defaree nuñ koy tasaaree ba mu yegg ci nit ñi nuñ koy jëndeek nuñ koy jaayee loolu mooy liggéey moom. partie bu mujj bi nag muy consommation mooy jëfandiku te liggéey ak jëfandiku itam ñaari wàll la ñoo xam ne diine ji da ko bàyyi xel bu baax a baax ndax diine ji dañoo tënk ci ñu jëfandikoo masalan lu dagana jëfandikoo kon jàngat loolu day doon loo xam ne lu mënta ñàkk la ci suñu diine ji itam dañoo soññ ñaax ñu lool ci liggéey ba liggéey xaw a doon sax jaamu yàlla moom ci boppam defe naa ne itam loolu ñaari yooyu kon day doon loo xam ni liy jàngat loolu waxtaane ko ci barab yu mel nii ak ci jataay yu mel nii ci weer wu mel nii day mujj doon lu mënta ñàkk day mujj doon farata. li tax loolu itam mooy suñu borom da ko soññee bu baax a baax ndax damay wax ni liggéey masalan day mën nañoo jàpp ne mooy anam gi gën a ñoŋ gi gën a mucc ayib ci jëfandikoo lu dagan liggéey ci fàggu lu dagan mooy anam gi ci gën a mucc ayib am lu dagan defe naa sëriñ bi ci lu bare bari ci am mbindam da koy wooye alkasbul xalaal mu liggéey ci boppam kon day wane ne moyen la bu gaaw boo xam ne mooy bi jàpp nañ ne di gën a ñoŋ ci fàggu lu dagan donte am na yeneen i fàgguwin nag masalan mën nañoo may nit ki mën nañ koo sarax yooyu yëpp sëñ bi tudd na ko ci majmuwa yi waaye liggéey moom mooy bi ci jiitu te moom la ciy njëkk moom la ci faral di jiital sax te fàggu lu dagan loolu itam daa doonaat loo xam ne mënta ñàkk ci ak jaamu yàlla ndax yàgg nañ ci jàpp ne bu fàgguñ bi baaxul jaamu yàlla gi mënta baax kon day mel ne fàggu lu dagan day mujj doon ab ponk ci ponk jaamu yàlla yi loo xam ne mënta ñàkk jaamu yàlla la nga xam ne ki koy def day jaamu yàlla ci def gi mu koy def te ñàkk gee def day yombal ñàkk jëfandikoo lu daganut te jëfandikoo lu daganut day yàq ak jaamu yàlla loolu yaakaar naa itam ci fu bari da nga koy fekk ci alxuraan luy soññee lu nuri loolu di ko fekk ci xadiis yi di ko fekk ci waxi sëriñ bi masalan ci alxuraan dinañ ci fekk suñu borom di digal jullit ñëpp li mu digal yonente yi te yonente yi li mu leen wax mooy yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaat wa amalu saalihan di leen soññ ci jëfandikoo yu dagan yi te itam loolu si gis nañ ci wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu bari muy mel ne kuy lëkkale sax jëfandikoo lu dagan ak jaamu yàlla bu nangu masalan ci xadiisu Saad bi ñu koy wax yaa Saad atib mat'amak takun mustajaaba da'wa mais day mel ne kon boo dee jëfandikoo lu dagan suñu borom day mën a nangu sag ñaan ñàkk jëf kon contraire bi mooy ñàkk jëfandikoo lu dagan day mel ne luy xaw a xañ nit ki ñaan gu nangu loolu itam gisaat nañ ko ci beneen xadiis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ciy nettali koo xam ne daa nekk ci mandarga yëpp yoo xam ne daal baaxoo naa ànd ak ñaan bu nangu masalan ci tumuranke la nekk koo xam ne mi ngi tumuranke nekk ci digg àll bi sol yére yu woyof yooyu yëpp bokk na bu ñuy daan jàng salaatul istisqa daan nañ wax ni bokk na ci li ñuy ñaax mooy ñi koy def yi ñuy solo noo xam ne day woyof dem ci àll ba yooyu yëpp ngir toroxlu ngir dañoo jàpp ne toroxlu daa bokk ci yombal ñaan bu nangu ak teggi ni ñaan itam yëkkati sa loxo jëme ko ci kaw asamaan si loolu lépp xadis bi noonu la ko waxee daan ne waaye nag loolu lépp ba mu ko defee fekk na mat'amuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa ghudiya bil xaraam fa annaa yustajaabu laka da'wa waaw bu fekkee ne loolu lépp yaa ngi koy def waaye li ngay def ci sa biir li ngay teg ci sa kaw yaram dafa nekkul lu dagan sag ñaan dina jafe ñu nangu ko
loolu itam bu ñu wàccaatee ba ci waxi suñu sëriñ bi Cheikh Ahmad Bamba da koy wax lu bare bari ci mbindam dañuy wax rek mën nañ see jàpp bay di muy waxee iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa. kon day wane ne lekk lu dagan ci boppam ak njub ak topp yàlla bu gaaw ci loolu lañ ko mën a amee. mi ngi waxaat ba tey tamit ci majmuwa bi moo xam soxla wala kubra ñaar yëpp nekk wax na ci loolu wax jooju ñëw na ci ñaar yëpp di wax ne képp koo xam ne day jëfandikoo lu araam loola day sos ci biiram jëf lu araam jëf ju araam ku jëfandikoo lu lënt tamit loola day fay sos jëf lu lënt daan ne mooy tax ki jëfandikoo lu dagan dana yegg ci bëgg a topp yàlla sax du ko man loolu kon day wane ne rek jàngat am koom ak li ko wër ak nuñ koy waa mi ngoog ak nu ñuy liggéeyee nu ñuy financé lu ñuy liggéeyee loolu day doon loo xam ne kon mënta ñàkk loolu jàpp naa ne mooy doon laytaayal li ñuy def tey mooy woyofal ngànt loolu ma waxoon ci njalbeen loolu nag bu fekkee ne jàpp nañ ko ñu gis ne li ñuy wooyee économie moom moo xam ci ñaari pàcc yi koy séddalee ñi koy gëstu dañuy wax li ñuy wax microéconomie ak macroéconomie xam naa bu ndaw ak bu mag rek la ñuy wax waaye ci gàttal ndax xëy na dañu dugg ci loolu muy ay détails waaye ci gàttal lépp lu ñu wax macro ci wàllu économie mooy loo xam ne état yi ñoo ko yore ñoo koy toppatoo. bu dee rek li ñuy wax ci micro mooy nit ku nekk masalan nit ki nu muy def ba ab liggéeyam mu koy ñoŋal di yorob liggéeyam di mën a liggéeyal boppam di mën a am loo xam ne lépp lu ñuy jaay itam soxla ko mën koo jëndi. li jàngat loolu moom la ñuy wooye ñaari microéconomie bu dee nag ci li féete ci wàllu état yi wala boog sax mën naa bañ a tudd état waaye noo ko tuddee rek royaume ak lu mu mën a doon mooy loo xam ne ni ñuy fexee ba ab liggéey mën a jàpp ni ci ñëpp moo tax ñu dégg bu baax a baax bu ñu wax loolu ñu wax ni dañuy pauvreté di wax chômage yooyu ñuy wax li ko waral mooy ñoom ñooy fexe ba condition yi liggéey condition de travail yi mën a yomb ci ñëpp fexe itam ba réguler prix yi ci marché bi ba nit ñi mën a jënd mbir yi ci njëg yomb yooyu mooy li ñuy wax macro ñaar yooyu bu mu ci doon ci ñaar yi nag moo xam micro moo xam macro daa mënta ñàkk lu koy financé kon finance loolu mooy relation ak économie moo koy financé moom mooy tax économie koom mi di mën a màgg loolu di ko màggal dafa laaj moyen yoo xam ne moyen financier la dafa laaj ay koppar yooyu nag nañ ko ciy defee ak nañ koy wutee loolu la finance moom di lijjanti bu defee ñoom ñaar kon ñaari mbir la yoo xam ne daanaka mi ngoog dañoo taxoo gi loolu moo ko waral masalan misaal bi ma ciy jël boo jëloon ci li may wax macro économie état yi masalan nga xam ne ñoom dañuy lijjanti lu jëm ci wàllu liggéey tey da ngay dégg ñu wax budget wu réew mi nangam la loolu bu ñu ko waxee mooy dañuy wax mboolem jëwriñ yi ku nekk la nga war a liggéey ci at mi seetal ñaata moo koy def ki yor transport ne man bëgg na maa def ay tali bëgg na maa def ay oto bëgg na maa def nangam la ma war a def lépp mu seet ko ba ne nangam moo koy def ci xaalis bañ juboo ci ñu tënk ki yor wàllu wér-gu-yaram wax loolu moom itam hôpitaux yi ma bëgg a tabax ci réew mi li ma bëgg a jël ci ay liggéeykat li leen war a fay buñ la xoolee loolu lépp mu ne nangam la ñu tënk ku yor leen lu ne ci pàcc bu nekk ko yor def loolu ñu dajale ko ñu ne la kon nangam la ci xaalis kon loola mooy li nga xam ne moom la ñu war a def ci économie bi ren xaalis boobu nag fan lañ ko war a jële finance doog a ñëw bu ko defee ñu ne kat loolu fukk la masalan liñ soxla lépp ngir def lépp fukk la bu ko defee ñu ne liñ ci mën a am jële ko ci suñuy poche masalan ci recette fiscale yi ak recette douanière yi liy jóge ci port bi ak liy jóge ci impôts yi ak taxes yi ñu ne loolu juróom la kon des na juróom ngir liñ bëgg ñu def ko ñu ne juróom yooyu fu ñu koy wute am na wutin yu bari waaye bi ci gën a bari lu ñuy dégg mooy leb dañ ko lebi buñ ko lebee de mën naa am dañ leen ciy tegal dara muy intérêt bu dee état yi loolu lay defee kon mi ngoog di daal finance bi ñëw mooy finance économie bi liñ jàpp ne moom la ñu war a def ci économie bi li koy financé bu dee nit ki tamit noonu nit ki ci wàllu boppam day seet ba ne man damaa bëgg a liggéey nangam laa bëgg a liggéey nangam ñoo bëgg a liggéey nangam moo koy def mu lam poosam bu dee la mu war a def fukk la mu lam poosam juróom a ci nekk des na ko juróom ngir liñ bëgg a def mu mën koo def ma ne juróom yi des naa ko wuti comme koy wutee tamit mën naa xool ay xaritam ay am di jàmmam yoo xam ne mën nañ ko ca jàppale waaye li ci gën a bari da koy lebi rek moom itam booy lebi ñi ngi ko mën a leb mën naa nekk banque mën naa nekk en tout cas ci système financier bi soobaa loolu itam da ngay gis ne loolu mooy kon taxawaayu finance kon njariñam foo ko takk mën ngaa wax ne weesu na ko ndax mooy économie bi luñ ci mën a wax
buñ ko waxtaanee ba nag faaw dañ koy financé kon day mbiru loo xam ne dafa mënta ñàkk ci am réew muy dox. réew yi gën a avancé ci àdduna bi sëñ moo doon koy wax léegi boo leen boo fa demee wàllu gii ñuy waxtaanee mooy wàllu finance dafay développé bu baax a baax ñu yegg ci daanaka nit ku jëflantewut ak banque yi mënta nekk du fa xaw ma nekk suñu réew yi nga xam ne ñaare ñoo gën a néew doole ci wàllu économie itam moo tax wàllu googu dafay sooxe waaye nag du fekkee ne xam nañ ne solo sii la am itam dina jar ñu taxaw nag seet niñ koy defee tey ci àdduna bi ak ñun suñuy pas-pas ci wàllu diine ndax ànd na ak su àndul ndax pexe am na ci kon day mel ne tomb yi ñuy war a ñëwaat yépp daanaka ci foofu rek lay jëm waaye bala ñoo egsi ci tomb yooyu damay wax ne ndax leeral système financier bu ñu koy wax mooy lan jàpp naa dina baax ñu leeral baat yooyu tamit xam nga tey maa ngi wax ne état bi la wala nit ki bu ñu xoolee ba gis ne li ñu war a def te bëgg ko manqué ne nangam ñu war koo wuti wut gi léegi day laaj ñu xam fu ñu koy wute masalan boo dee da ngay leb itam boo ko bëggee yemale sax xame rek du yàgg ndax lépp ci ñi nga xam moom dafa limité déjà ñi nga xam bariwul adduna bi boo jëloon nit ñi kenn ku nekk ci ñun ci adduna sépp kenn koo xam ne boo jëloon adduna bi nga xaaj ko téeméeri xaaj nit ñi benn xaaj ba masalan 1% wu kenn xamut 1% wu nit ñi ci adduna bi ñëpp ah 1% bi sax boo ko xaajee tax nit ñi bu dee 6 milliards lañ 1% bi 60 millions nit la kenn ku mën a xam 60 millions yi ëmb 60 millions yi sax boo ko xaajaatoon téeméeri xaaj benn xaaj bi day nekkaat juróom-benn téeméeri nit juróom-benn téeméeri junni nit ku xam juróom-benn téeméeri junni nit tamit def naa ne ëmb wala bariwul kon li nga xam lu néew a néew la ci ñi ci àdduna bi te ci biir ñooñu nga xam itam ngir ñu mën laa jox li nga soxla day am confiance bu fay am seen biir amaana boo xam ne day koy wóor ne boo ko lebee bu la lebalee di nga ko joxaat te loolu itam yaakaar naa ne lu ñuy def mel ne day gën a ñàkk kóolte googu noonu ci biir nit ñi demen day gën a ñàkk kon buñ ko yamalee ci forme yu classique yi rek ma soxla dara dem ci seeti suñ Moodu Xayra wala suñ diw mu jox ma ngir li ma bëgg dina xat bu ëpp te ñii mën a faj seen soxla ci loolu du bari kon loolu moo jur li ñuy wax système financier mooy lan mooy dañoo teg benn pôle ci digg bi comme gis nañu àdduna bi li fi nekk ci am koom bari na ñoo xam ne lañ yor moom am na ci lu bari lu mën a xaar loo xam ne jëfandikoo gi jàmp am na ñoo xam ne ñoom li ñuy xaar rek mooy yor koom muñ mën a liggéeyee ngir dem liggéey ñu ne nañ teg benn pôle boo xam ne ñi yor li nga xam ne jëfandikoo gi jàmp dañuy indi di denc ko fa wala ñu joxe ko fa ñi am soxla ñëw jël si ko fa dem liggéey ci indiwaat ko loolu moo jur ñu xalaat teg ay système yu ñuy wax ay système financier loolu nag bu xasee am amatul xame yow benn pôle boobu fu mën a nekk ci àdduna bi masalan banque bu mën a nekk ci àdduna bi ku nekk ci àdduna bi boo respecté conditions yi tax nga mën faa dem mën nga faa dem jëli fa xaalis dem def ci soxla kon soxlaatuñ léegi ñëpp di xamante pour mën a jëflante loolu moo waral ñu xalaat système yu bees yi ci wàllu finance kon système la boo xam ne tam kon rôle bu am solo lay jouer ci wàllu économie ndax mooy tax ressources yi nga xam ne jëfandikoo gi jàmput maanaam ñu yor xaalis bi nga xam ne jëfandikoo gi jàmput te seeni borom fañ ko teg am ñu ko fa dem fekk jël ko te loolu bari na xaalis boobu lu baree bari la xaalis bi jàmput jëfandikoo gi jàmput lu bari la ba ci suñu réew mi rek ay junni milliards la mat li la koy xabal mooy da ngay seet banque yi ñaata la ñor ci xaalis banque moom lu mu yor ci xaalis nit ñee ko moom waaw lu mu yor ci xaalis da jàppal nit ñee ko moom li ñu yor ñoom lañ moom mooy tabax yaag la ci aju waaye li ñuy liggéeyee mooy li nit ñi moom te banque yi dañ ci gis ñoo xam ne li ñu yor di ko liggéeyee mat na junni milliards ak nangam ci réew mi am ci ñoo xam ne junni bu manqué tuuti muy dem ñi daanaka ñi ci gën a néewle moom li ñu yor mën na téeméeri milliards te loolu lépp ay nit a ko fa def kon nit ñooña soxlaa guñ ko soxla si dem loolu lay firi ngir ñeneen ñoo jël si ko fa loolu kon noonu lay lu mel noonu nag bu amee ñun ñëpp ñu nga xam ne dañuy interpeller ndax jàpp nañu solo si moom bari na foo ko takk weesu na ko ndax loola mooy financer économie bi waaye nag day jar ñu laaj suñu bopp ndax mënees naa jëfandikoo loolu ak bu dee mënees koo jëfandikoo naka la ñuy def ba mën koo jëfandikoo xanaa loolu mooy daanaka sababu li ñuy waxtaane nii tey te loolu itam day duggaat rek ci li ñu xam ñun ñëpp ne lislaam moom xaajjalewut àdduna si ak mbiri waxuñ ne lii mooy àdduna fii la àdduna yam fii la àlaxira ci àdduna la ñuy fàggoo àlaxira kon lépp lu ñuy def ci àdduna rek mën nañ cee fàgguwaale lu jëm ci àlaxira comme niñ ko xamee ñun ñëpp
loolu nag yaakaar naa ci laytaay dina doy ñu ñëw nag ci tomb kon bi nga xam ne jàpp naa ne mooy laytaayal thème bi ci boppam te mooy jëmmi nag système financier bii ñu miin ñun ñëpp ñu xam muy banques yi ak microfinance yi ak assurance yi ak li ci aju ndax bu ñu waxee système financier bi lu yaatu la banques yi ci lañ bokk banques yi boo ko waxee xam naa ñàkkut ñun ñëpp xëy na xàmme nañ leen microfinance yi mooy ñi xaw a ndaw ñi leen gën a ndaw tuuti mën ngaa joxe ay exemple ci ay banques mën ngaa jël lu mel ne Sabaya nga tudd ko tudd lu mel ne Société Générale tudd lu mel ne banque islamique bu Sénégal tudd lu mel ne ay banque of Africa yooyu ay banque la ay microfinance mën ngaa jël lu mel ne crédit mutuel microcrédit ay ASEP yooyu ay microfinance la man assurance yi ñu xam tamit loolu lépp ci système bi la dugg système li ñuy wax système financier ci la dugg moo tax li sëñ Modou wax léegi ne daanaka 45% wu nit ñi mooy boo jëlee téeméer boo jël ñeent fukk ak juróom yi mën ngaa jàpp ne ñu ngi ci système bi mën na ko ëpp sax ndax boo ci boolee assurance yi da ko ëpp ñun ñi ñëpp suñu oto yi ay assurance ñoo ñu ko assuré loola war nañoo laaj suñu bopp ndax lu ñu war a def la wala ndax amuñu badil ci loolu lu ko mën a wuutu te yaakaar naa ne boo ci dollee wàllu assurance ba mu tudd di nga xaw a jege juróom-ñaar fukk wala nga ëppal ko ci téeméer boo jël kon lu yaatu la loo xam ne nit ñi ñu ngi koy jëfandikoo bu baax a baax a baax léegi nag bu ñu ñëwee nag kon ci système financier bii ñu miin banques yi ñu miin yàgg leen a xam ak microfinance yi ñu xam ak assurance yi ñu dañuy jéem a jël rek lenn ci seen i jëflante jàngat mooy naka lañ koy defee xëy na su boobaa dinañ mën a tontu ci laaj yi nga xam ne mooy ñëw gannaaw bi wala boog dina am ñu ko mën sama classe bi xëy na duñ ko mën lool waaye dina am ñoo xam ne moom dinañ mën a tontu ci laaj yi nga xam ne moom la borom xam ne di laaj ci wàllu boobu masalan boo jëlee lu mel ne secteur bancaire bi wàllu banque te bu ma ko waxee mën naa yóbbaale microfinance da ngay gis ne bokk na ci li ñuy jëfandikoo lu ñuy wax prêt bancaire loolu yaakaar naa miin nañ ko ñun ñëpp mooy leb ci banque rek leb ci banque benn jëf li ci gën a bari ñu xam ko ñun ñëpp mooy nga am soxla dem seeti banque bi ngir faj sa soxla moo xam loo bëgg ab liggéey ba bëgg a def la moo xam leneen lu mën a doon la wala loo bëgg a jënd banque bi ne la kat loola nangam nga soxla kon nangam dama la koy lebal waaye nangam nga ma ciy tegal bis sàngam nga ma koy fay wala fii ak dat sàngam nga ma koy fay waaw nangam laa lay jox nangam nga ma ciy tegal loolu mooy bi jëflante bi ñu ci gën a xam ñun ñëpp mooy prêt bancaire loolu mooy nga xam ne day ànd ak lu ñuy wax taux d'intérêt moom lañ lay wax nangam % nga ciy teg ci at mi ñu koy calculer ci li nga war a fay ngay fay di ci teg loola loolu ab jëflante la boo xam ne banque yi ñu xam loola mooy seen jëflante bi gën a yaatu daanaka seen jëflante yi boo ko xaajoon téeméeri xaaj juróom-ñett fukki yëpp daanaka ci nii lay doxe ak li ànd ak lii mooy prêt bancaire ak li mu àndal loolu nag mooy ñi soxla masalan xaalis banque bi bu ñu koy jëli condition anam googu lañ koy jëlee maanaam ba xaalis ba fa ay diw sàngam teg si woon keneen ñëwaat soxla ko bu koy jël ci condition yi la koy jëlee mais ka ko fay joxe nag moom yan condition la koy joxee loolu tamit am na ay xaat masalan am na ñoo xam ne am na lu ñuy wax compte courant nga xam nañ ko ñun ñëpp ndax am ñu bari am nañ ko ci ñun compte la boo xam ne damay ñëw rek jox banque bi sama xaalis mu dencal du ma ci tegal dara ma itam du ma ko xëy na ma di ko fay sax ci denc gi mu ko denc xaalis boobu nag banque bi su ko jëlee moom da koy joxe da koy lebal ay nit ñi ko soxla ñu dem di ci liggéey mu koy leble ci anam gi ma waxoon sànq noonu la ci jëfandikoo du ko fa denc rek tegal la ko fa saa boo ñëwee laaj ko déedéet day koy jël jox ko ñi ko soxla yow saa boo ñëwee fekk fa keneen joxewaat na fa leneen mu jox la loola ay sa xaalis ba nga joxe woon moom yow kenn dencalu la ko fa di xaar nga ñu laaj ci waaye nag am na ñu fay denc waxtu wu ne ak ñuy bu ko defee yow boo dencee dañ koy dugal ci la fa nekk lépp rek saa boo ñëwee itam loo fekk mu jox la ala kulli xaal am na ñiy saytu wàllu banque ci réew mi moom norme yi ñu ci teg mooy ku fa dénkaane saa bu laajte dañ ko war a jox yaa xam nag noo koy joxe bu fekkee ne teew na fi nga jox ko su fi teewul nga lebi jox ko waaye faaw nga jox ko moo tax banque yi ñoom itam dañuy leb ñu leen ciy tegal ñoom itam ay intérêt ngir ñuy jox nit ñi seen xaalis bi ñëw di ko laaj am na itam compte beneen boo xam ne bokkut ak boobu xeetu compte mën nañu wax compte d'épargne moom ñu yem xam nañ ko ñun ñëpp daanaka moom jëlte moo gën a xaw a jafe tuuti bii ñu waxoon waaye moom itam boo fa xasee def sa xaalis yaa ko moom te waxtu mën nga koo jël waaye jëli mi moo gën a xaw a jafe moom itam mën ngaa jubóog banque bi ci mu la ciy tegal nangam waxtu sàngam saa bu jotee weeru jot ñu tegal la ci nangam wala ñaari weeru jot wala ñetti weeru jot ca montant ba nga fa def kon day mel ne da ngaa lebal banque bi sa xaalis boobu ba waxtu boo ko soxlaa moom mu la ciy tegal moom itam ay intérêt
loolu la xeetu compte boobu di def. am na beneen boo xam ne moom la ñuy wax dépôt à terme par exemple ñu fiy def banque dinañ ko xam wala ñu jëflante ak ñoom da ngay jël xaalis bi jox leen ko ñu denc ko doo ko jëlaat ba waxtu sàngam lu dul saa bu ñu ci dépôt wéyee ñaar ñëpp fii ak waxtu woowu nag weer wu jot ñu tegal la ci nangam wala ñaar weeru jot wala ñetti weeru jot loolu jëflante itam loola boo xam ne siiw na bari na ci banque yi te yaatu na ci itam ña fay yóbbu yenn xaalis itam lu ci bari ci anam boobu la ñu fay yóbbu. kon loolu itam seen i jëflante la bokk na seen i jëflante tamit yaat bari na lool am na lu ñuy wax découvert par exemple ñuy jëflante banque yi léegi daañu ko xam rawatina jàngalekat yi ñoom daañu ko xam bu dee xeet jëflantiin woowu moom kii ne mooy da nga fay am sa compte di fa denc banque bi di ko jëfandikoo saa bu demee ba xaalis ba jeex ñu may la nga jël tamit ba egg ci montant sàngam nga xam ne sa xaalis nekkatu fa waaye da ngay continuer di jël ci compte ba loolu nga fay jël nag moom itam da nga cay teg dara naan la waxtu bis bu set bu ne am na nangam joo ciy fay ci loolu nga jël ci xaalis bi muy ay intérêt débité yoo xam ne bis bu set dañ lay facturer saa boo dugalaatee xaalis ci compte bi te dagg ko ci yu bari la xeet yu bari la am na ay lu ñuy wax avance sur facture am na ay rachat waaye yooyu yëpp daal boo ko boolee rachat de dette masalan dinañ ko tudd ndax moom itam dafa am iskaliya bu ci ne mooy lu mel ni nga amee woon ci banque bi bor boo xam ni dafa war a jeex fii ak at waaye ni nga koy fayee par weer xaw naa diis banque bi ne la dama lay lebal montant bu toll ne bor bi ba lu ko ëpp sax nga fay ci bor bi waaye nag bii ma la koy lebalaat bii yoon ci ñaari at wala ñetti at laa la koy defal bu ko defee li ngay fay par weer mooy gën a woyof waaye da ciy tegaat encore ay intérêt yi loolu jëflante bu yaatu la rawat na ñi nga xam ne dañu jàngale ba ñu nekk ay liggéeykat ñu leen di fay dañuy bari lu ñu jëflante ak banque ci anam bu mel noonu amaat na yeneen yoo xam ne xëy na lu jar tudd lool waaye daanaka yëpp rek ñoo fi ñu daje ñoom mooy lu mën a xew banque bi moom bu la joxee xaalis da nga ciy teg dal boo koy fay doo ko fay noonu rek donc jël la nga jëloon ci moom te joxin wi lebal lay tudd ñu la koy lebal nga fay si waaw banque bi bokkut ak yow liggéey bokk liggéey jéemu koo xam ne jëntu moom daal dala koo lebal nga fay si waat loolu la noonu lay tudd même bu la laajoon li ngay liggéey sax ngir xam ko seet ba xam mën ngaa fay rek la ci jub ak seet ndax liggéey bi li muy jur ci njariñ boo tolloo nag li nga war a fay ngir seet ba xam mën ngaa fay waaye jëmmi liggéey bi moom mën na koo bañ a yitteel bu ñuy wax kon yooyu ay mbir la yoo xam ne noonu la daanaka banque yi di jëflante am na nag yeneen xeeti jëflante yoo xam ne bokkut ak yi dara mooy rek da ngaa bëgg def ak transfert wala virement banque bi defal la ko yooyu moom sa xaalis la yaa ko moom banque bi da la koy defal fayeeku la ci rek loolu moo gën a woyof waaye moo gën a néew itam lañ koy jëfandikoo ci banque moo tax du jar xóotal léegi yii ñu tudd di ay xeeti jëflante nga xam ne ñun ñëpp miin nañ ko yaakaar naa te itam ñi koy def ñu ngi jege lool daanaka bu ñu génnee yam ci ñoom iskaliya bu ci mën a nekk nag daaf naa loolu mooy dëgg-dëgg itam mooy al qurud wal muamalat al bankiya fi misani sharia al islamia mooy jëflante yooyu dañ ko doon tudd ngir ñu xam ni ñuy doxee jëflante yi naka lañ koy mutabaqa naka lañ koy mumarasa ci banque yi ngir ñu xam ku ci jooyal atte xam atte bi ngay jooyal lu muy doon waaye balaa ñu expliqué loolu ñu fàttali rek ne mbirum banque itam daanaka lu sosoo la ci dëkki tubaab yi loolu ñu faaw ñu fàttali ñu leeral ko ci dëkki Europe yi surtout ak ci mën nañoo wax ak ci Grèce sosin yiñ ci njëkk a tàmm yiñ ci seetlu nag nga xam ne daanaka suñ doxalinu banque tey yii moom te yooyu lay dellu ndax yàgg naa am ay set yu ko niru waaye nag bii nga xam ne moom la ñu yor tey façon boobu moom jàpp nañ ni ci 16e siècle la sosu rawatina ci 1582 lañ ko tàmbalee xam bi ci gën a siiw te ba léegi muy des di am moom ñu ngi ko sos 1609 te mooy banque Amsterdam bi nekk Hollande ba léegi yaakaar naa ñi tukki ñu bari nañ ko xam ñuy dem Hollande di nga ko xam banque boobu moom 1609 lañ ko sos kon ba léegi ci 17e siècle début 17e siècle bi moom kon dañ jàpp ne mooy modèle ci banque tey yi ñu xam ni banque Amsterdam boobu noonu bi ñu doxee tuuti am na yeneen banque yu sosu masalan banque Angleterre moom mi ngi sosu ci 1693
1693 nekkoon Londres moom itam mi ngi am ba léegi mi ngi am ba tey. dox nañ ci diggante boobu daanaka lu mat ñaari siècle mu doog a yegg ci dëkk jullit bi mu doog a yegg ci dëkk jullit bi. dëkk jullit bi ñu ko njëkk a xam tamit mooy Égypte ak al banqueul masri banque d'Égypte rek. banqueul masri boobu banque Angleterre bi ma waxoon léegi moo ko moomoon maanaam banque boobu la banque Angleterre bi la toppoon ñoom ñoo ko fa def muy dox ca na seen banque di doxee itam. banque boobu mi ngi am 1857 lañ ko def Égypte kon boobu xëy na moo gën a mujj yi may wax yëpp 1857. ginnaaw bu amee ñu bari ñu tànte woon def fa banque ndax gisoon nañ ne xëy na tukki woon nañ ñu bari ci ñoom gis ne am na njariñ jëflante bi am na njariñ ndax économie daanaka banque yi ñoo koy financé. lu mel ne Mohamed Abdou masalan ci 1830 tànte na ko sottiwut ba ci 1857 lañ doog a am banqueul masri boobu may wax te mooy banque d'Égypte. gannaaw bi nag mu tàmbalee tasaaroo bu baax ci réewi jullit yi ci façon bi ñu ko miine nii waaye comme ni nga xamee ne jullit ñi saa bu ñu découvrir lu bees saa bu lu bees ñëwee ci ñoom seeni borom xam-xam dañuy laajte ay question lu bees lii naka lañ ci war a doxe par rapport ak suñu diine naka la ko suñu diine gisee loolu moom mooy li nga xam ne mënta ñàkk saa bu ñu gisee saa bu lu bees ñëwee dañuy laajte yooyu ndax lu bees nii sañ nañ ko jëfandikoo wala déet. moo tax boroom xam-xam yi diine yi tamit laajte nañ ay laajte yu baree bari xool nañ daan jëfandiku li nga xamoon ci jëfandiku ci diine ci suñu fiqhul muamalat ak lii ñu indi lu bees ci 1857 ci suñu réew yi mu tàmbalee ci Égypte tasaaroo loolu ak suñu diine naka lañ def ndax luñ sañ laa jëfandikoo wala luñ sañ te jëfandikoo laaj yu bari lañ ci laaj yi bokk na ci ndax lii ñuy wooyee intérêt bancaire daa bokk ci riba bi ñuy tere ndax jan ñëpp xamoon nañ riba nasiya yàgg nañ koo jàng xam ne tamit day juddoo ci leble ci bor ci lay juddoo bu juddoo ci bor soit dañoo laa jox bor bi teg ci dara ngir li ñu koy fay ci ab àpp bu ñëw ca kanam wala sax dara tegu ci woon waaye da nga dem ba àpp ba jot mënoo fay ñu yokkalaat la ci beneen àpp dara ci tegaat dara te mu xaw a niroog li aaya bi di tere ci yaa ayyuhal ladina amanu laa taakulu riba ad'afan mudaafa ndax ñi tafsir aaya boobu ñu bari dañuy wax ne jëflante bu mel noonu la woon dañ la daan jaay dara nga war koo fay njëg gi fii ak àpp sàngam àpp ba ñëw mënoo fay ci jamono jaahiliya yi ñu wax ne kat nañ la yokkalaat àpp bi waaye da nga yokkaat ci la nga waroon fay nangam kon riba nasiya noonu lañ ko daan faral di jëfandikoo ndax nag intérêt bi banque yi di teg ci li ñuy leble ndax daal day dugg ci riba boobu ñuy tere ci lislaam wala duñ ko wala dugg ci bokk na ci laaj yi ñu samp bu ñu xamee jëflante ci banque ndax lii ñuy wax assurance may fay ngir saa bu yàlla dogalee mbir xew assurance bi ñëw saafaraal ma sama jàngoro bu mbir xewul nag la ma fayoon assurance baa ko moom ndax loolu ci xarab biñ daan jàng la dugg wala dugg ci mooy jënd loo xam ne xamoo lu mu wala xamoo ndax dinañ la ko jox wala duñ la ko jox ndax assurance li ñu lay assuré li ngay fay ngir ñu couverture bi ñu lay dig mooy bu yàlla masalan bu dee ki yor otoom bu accident amee te ñu tooñ la bu fekkee ne ki yoru tout risque te ñu tooñ la daañu la saafaraal dañu defaral sa li nga yàqule waaye kon bu accident amul dara waru leen te yow yaa ngi fay waaw ndax loolu ci xalaat bi ñu xamoon la dugg wala dugg ci loolu laaj bu samp la ki joxe xaalisam ci banque bi ñu ko ciy tegal dara a waxtu sàngam bu ne nga xam dafa ñëw rek dénk ko fa ñu garantiral ko ne ko xaalis bi soo ñëwaatee di nga ko fi fekk daañu la ko jox waaye daañu teg nangam ndax loolu itam ci riba bi ñu tere woon la dugg wala dugg ci loolu itam ci laaj yi ñu samp la bokk ndax sax ki nga xam ne sax dafa joxe xaalisam ci banque bi kenn tegalu ko ci dara waaye dañu jël xaalis boobu di ko jox ñeneen ñu ciy liggéey di ci fay ay intérêt ndax sax kooku mën nañoo jàpp ne mi ngi def ak taawun ala al ismi wal udwan ndax day dugg foofu la dafa dugg loolu ci laaj yi sampe la bokk ndax kooku sañ na loolu jox xaalis banque bi ngir mu jox ko seen jiw mu ba yor ko ba dat sàngam mu fay si teg ci nàngam ak itam biñ amee bourse yi ñu xam ci suñu marché financier yi ñu jënd ay action
ma dem jënd ay action yu bari action yi mën naa nekk ci benn entreprise la wala entreprise yu bari yuñ boole jaay ma ci ay action yooyu mooy jënd léeg-léeg mu boole entreprise yoo xam ne yu dagan ak yu daganul la wala benn entreprise buy def lu dagan ak lu dagan masalan entreprise buy defar ay boisson di ci boole waale defaraale sàngara jéglu ci baat yi ñu tudd ci barab bi bu ko defee entreprise yooyu may jënd ay action ndax action ba dem taxawal sa entreprise ku ne da koy def waaye dem jënd action ci ay entreprise mooy dama caa bokk léegi maanaam résultat ba ñuy am dama ci jox sama wàll ndax entreprise yooyu nga xam ne entreprise yoo xam ne dañuy jaxase lu baax ak lu baaxul su ma ci jëndee action ndax maa ngi nekk di investir def sama xaalis ci lu dagan di jël di liggéey lu dagan masala loolu ay laaj yu bari la yoo xam ne samp na bi ñu découvrir système financier bii nii ci at yooyu ma wax bi ñu ci ëppal solo ci li ñu wax nii nag te mooy xëy na lu jëm ci intérêt yi nga xam ne mooy la banque yi di jëflante ndax ba yaakaar naa moo gën a yaatu ak donte assurance yaatu na loolu itam bi ñu laajee sampe laaj yooyu ay xalaat borom xam yi am na ñu tontu yoo xam ne nag mën nañoo bañ a tënk ñun waaye ñun itam laaj yi dañuy interpellé war nañ ko laaj suñu bopp war nañ cee tontu itam am nañu ci tontu doon ñu wax ne mboolem li banque yi def dafa dagan ndax jëflante yi bees la yoo xam ne ci ay contrat yi bees la ci tege ba ñuy wax riba ba ñu doon wax loola dugg ci woon am na ñu wax loolu donte nag mbooloo mu néew la moo xam ne dam seen i wax ñi ko intibaar ci wàllu ji bariwut waaye am na ñu ko wax ñoo ne boo xoolee téere yi doo ko ci fekk am ñeneen mbooloo mu ñaareel moo xam ne ñoo xaw a gën a dëgër la ay wax ñoo gën a bari tam ñu ko wax mooy kat banque yi li ñuy def lépp dafa araam waaye nag darura la jëflanteeg ñoom moom des koo mënta dañ koo mënta ñàkk a def mu fa yóbbu ñàkk yóbbu xaalis bu ñu amee soxla mën nañu fa ñàkk a dem uti ko fa am nañu wax loolu mbooloo mu bari lay dem ñi ko wax am nañu ñetteelu mbooloo moo xam ne nag ñoom seen wax moo gën a yaatu wax dëgg yàlla moom jàpp naa ne itam jamono jii moom moom lañu war a gën a intibaar moo ñoom dañoo wax ni lu ëpp ci li banque yi def dafa araam lu ci ëpp lépp loo xam ne dafa laal ci leb la ñu ci teg dara dafa araam masalan lépp loo xam ne dafa laal ci joxe fa sa xaalis ñu la ci tegal dara dafa araam te tamit loola daruura dugg ci wax loolu ne loola daruura dugg ci ndax mënees naa am pexe lislaam waajal na ay pexe yoo xam ne mënees na cee jaar lañ doon dàq fële ñu am ko ci pexe yooya te duñu ko jaar ci yoon wu araam bi te daruura bu fekkee ne pexe am na daruura du mënatu amati wax daruura tuqaddar kon bu fekkee ne pexe mën naa am duñu jàppati ne jëflante ñoom darura la pexe mi soit dafa mën a am te amagut dañ ko war a amal ba mu am ba pare dañu war a jëflante ak ñooñu te bàyyi te jëflante pexe yooyu te bàyyi pexe yi nga xam ne mooy système financier loolu nag jàpp naa ne moom la sama xel man gën a nangu waaye te am na ñoo xam ne ñoo yayoo tontu ci laaj yu mel nii xëy na ñoom dinañ ci tontu bu ko defee nag ndax pexe am na waaye ndax pexe am na defe naa ne loolu mooy doon kon tomb bi ñuy wax ndax pexe am na tey jii ndax li ñuy woowee système financier islamique ndax mën nañoo jàpp ne badil la ci suñu dëkki jullit ñi comme dëkki Europe yi ñoom seetoon nañ seen système nañ ko gisee woon dëgg la lañu tegoon baax na ak ñoom ndax ñoom lu ñu tënku leen te li leen ñoroon rek mooy lu ñu financé seen économie ñun itam buñ gisee loola mën nañ cee inspiré wu teg luñ financé suñu économie waaye nag mu doon loo xam ne baax na ak ñun ci la borom xam-xam yu bari tàmbalee xalaat li ñuy wax finance islamique mu tàmbalee yaatu lool ci année 1970 waaye yaatu bi gën a bariwaat ci gannaaw crise yi xewoon Amérique ci année 2008 yi boobaak léegi moom yaatu na ba tey dañuy wax ne ci àdduna bi li fi nekk ci alal joo xam ne mi ngi ci loxo yi ñooñu def finance islamique mi ngi toll ci 4000 milliards de dollars 4000 milliards de dollars nag alal ju bari la joo xam ne xaw ma man xamul nu mu toll ci CFA xam naa sëñ Modou dina ko xam ko loolu nag dañoo wax ne 1% rek moo ci nekk moo ci am Afrique maanaam waa africain yi moom 1% rek lañ ciy jëriñoo loolu nag jàpp naa ne xaw naa ñàkk maanaam ndax dawat Afrique de l'Ouest bi boo seetloo Londres rek Angleterre rek ñoom ñu ngi ciy peser 6% ci loolu noonu te Angleterre dañuy julli jàpp naa ne foofu la jëflante finance mi gën a yaatoo ci Sénégal foofu sax boo demaatee Malaisie gi nga xam ne tey daanaka ñoom référence lañ ci ñoom
jullit ña 55% lañ fa maanaam téeméer boo jël juróom fukk ak juróomi rek ñooy jullit fan yi rek am na ko naan ma dafa jóge bu yàggul nan ma waaye li ci kii ci moom mooy boo fa duggee da nga ne réewum jullit la à 100% ci ñu ngoo ba noppi naataange ak lépp ndax ñoom bu yàgg dañoo ci at yu mujj yi dañoo wax ne nangootuñ benn banque bu def finance islamique di fa sos amatu fa fi ne ku fay amati agrément ngir def banque xanaa ya fa njëkkoon ay yu bees moom faaw finance islamique rek ngay def waaw léegi nag finance islamique boobu nag ndax mën naa doon badil ci lii ñu doon wax léegi ci jëflante ak banque yi ginnaaw bu ñu tontoo ku nekk ci ñun ndax laaj yooyu ñu sampoon laaj tontu bi mooy waaw wala déet ndax seen li ñu jëflante dafa araam ndax riba la wala waaye bala maa wax finance islamique itam nan lay doxee damay tàmbalee ci leeral loo xam ne nag jàpp naa ne mënees koo ñàkk a leeral ndax ñu bari ci réew yi suñu wax finance islamique itam dañu defe ne ay banque la wala ay institution la yoo xam ne dañ cay dem ñu lebal la xaalis rek bu waxtu woo jotee nga ñëw fayaat la nga leboon kese mu jeex lay lebal te lañ ci teg dara loolu moom du finance islamique waaw loolu sax ab institution financière buy liggéey moom loolu dox koo jóg waaw finance islamique mook banque yi daa am luñ bokk am luñu wute liñ bokk mooy dañuy wut xaalis ay entreprise yu wut xaalis li ñu wute nag mooy kee da koy wut ci nu mu ko soobee kii dafa am lu ko tënk wutin woo xam ne mook commerçant bi ci marché bi te ak jullit ñooy am ci loolu am na sañu te wute xaalis nu mu ko soobee sañ te jaay lu ko soob sañ te jënd lu ko soob sañ te jaaye lu nu ko soobee itam kii def finance loolu rek moo ko tënk sañoo jaayee nu la soobee sañoo jëflante nu la soobee waaye jëmmi leble ci lislaam moom ak jaamu yàlla la maanaam moom mbirum social la du mbirum banque du mbirum institution financière leble lislaam benn xeet la ci nangu ci lu ñu xam mooy leble goo xam ne du am faida kullu qardin jarra nafan fa huwa riba def naa qaida la qaida fiqhiya kon benn xeet boobu lañ ci am loolu nag lim doon ci lislaam mooy sa mbokkum jullit wala sa mbokk mu am aajo amut lu mu ko faja tey nga jàppale ko ci aajo ji te jàpp na ne dina mën a fay bor bi nga jàppale ko ci aajo bi saa bu mënee fay su dee koo xam ne moom farut du mën a fay bor bi mukk te am aajo moom da nga koy dimbali ci geneen anam nga koy may baa nga sarax ko baa nga seet na ne noo ko def waaye leble moom danga ko am aajo te yaakaar ne kat amut tay lu mu faje aajo ji waaye nag xëy na ginnaaw suba wala fii ak fan dina ko am bu baa nga lebal ko jaamu yàlla ci jëf jooju bu demee ba jekku ko moom itam fayaat la sa xaalis loolu moom du mbirum ku jóg di liggéey mbirum kuy wut tiyaaba la loolu yaakaar naa itam par point la bu mat a leeral bu ko defee bu loolu leeree nag nga xam ne kon finance islamique ku koy def moom mënatoo leble xaalis ndax yow bu fekkee da ngay bëgg ay bénéfice leble xaalis leble mënatoo ko def kon li ngay man mooy jëflante yi fiq waajaloon ne mënees na koo jëflantee ngir am xaalis yow itam ngay jëfe noonu masalan bu dee pôle bi ma waxoon léegi boo ko tegaatee toujours ci système bi ñu waxoon ndax dañ koy systématiser pour man ñi am ay ressources yu bari lu ñu soxlawut ñu indi ko ñi ko soxla ñëw jël si ko su boobaa nag ñiy indi dafa am xeet yu ñu koy indee duñ ñëw dénkaane ndax dénkaane itam ci lislaam daa am na muy doxe su ma dénkee xaalis amaana la bu yàqoo du ma la fay bu réeree du ma la fay bu dee amaana kese la ba noppi itam sañu ma jee laal dara maanaam sañu ma koo jëfandikoo ci dara ñi ci gën a woyof ñu nangu nga jëfandikoo ko defe naa ci wàllu googu mooy malikiya yi te sax dañ koo si bu fekk mooy ci kaw nga man lool sa bopp nga xam ne boo ko jëfandikoo woon tamit saa bu waaj ñëwee laaj la nga mën ko koo jox soobaa lañ wax ne la kat boo ko defee araamut waaye sit na waaye bu dul loolu moom day araam sax nga laal la kon loolu itam ba léegi du nekkut li banque yi bëgg ñoom li ñu bëgg mooy alal yoo xam ne bu ñu ko yoree dañ ciy mën a soppax di ko moo tax dañuy wax ni bu dee dafay yóbbu seen xaalis ci banque yi bu dee finance islamique lañ bëgg moom façon yi bu dee koo xam ne bëggute dara bëggut ko ci tegal dara da ko faa bëgg a teg saa bu ko soxlaa jël si ko li ci gën a siiw lu ñuy def mooy xard xasan lay nekk xard bor danga koy lebal institution bi comme da la ko da koo lebal sa naja def lu ko soob waaye saa boo ko yittewoo da la koy fayaat boobu benn la ci nga xam ne dara du ci topp baa bu dee da ngay bëgg di am dara nag da ngay ànd ak moom liggéey da nga koy jox mu di ci liggéey lu mu am ci alal jooja ngeen seddoo ko ca na ngeen jubóo mooy xiraat bi ñu noon masalan wala wakaala bi ñu xamoon nga xam ne da nga ko jox mu ci liggéey lu mu ci am jox la ko su matee nangam nag mu garde li ci des wala boog lu mu ci am ngeen séddoo ko ci nu ngeen jubóowee bu pertee nag nga xam ne da ngaa perte yow itam ndax da ngeen àndoon di liggéey loolu mooy ñaareelu ki nga xam ne dafa bëgg di fa def xaalisam ba noppi di ci am dara
donte nag loolu moom banque daanaka banque perte moom ni naqari naa gis loolu xam naa ne ndax am na ay ñoom itam norme yu ñu leen teg yoo xam ne ngir ñu perte moom daanaka xaw naa jafe. kon bu dee li ma njëkk a wax ci ne jox ko sa alal mu dencal ko saa boo ko soxlaa jël si ko ci en tariqil qard nga xam da nga ko lebal, loolu moom itam dinañ ci nett li asar bu siiw ci Zubayr ibn al-Awwam daan na jëfandikoo daan na jëflante bu mel noonu. def naa Ibnu Saad ci tabaqaatul kubra mi ngi ci wax loolu ne nit daan na ñëw ci moom di ko dénk ndax daan yaxantu moom daan commerçant mag la woon. buñ koy dénk daan wax ne dawut nanguñu la ñu tudde ko dénkaan day wax nañ ko def salaf mooy qard rek ko def salaf ndax damay ragal sànku bi mu ne waa inni axsha alayhi dayaa damay ragal mu sànk ndax bu sànkoo ci dénkaan du fay te comme borom bëggul mu sànk day wax kon na koy jël en tariqil qard sañcee tasarruf saa bu ko borom soxlaa mu jox ko. loolu nag doomam ci toujours ci tabaqaatul kubra Ibnu Saad day wax ne doomam bi ñu Abdallah nee na loola ñu ko daan jox ci cadre boobu ci en tariqil qard ci ab liggéeyam mujjoon na mat million ak ñaar téeméeri junni ci ay dërëm ndax alf wa ata alf dirham la wax dama loolu mooy million ak ñaar téeméeri junni ci ay dërëm ci dërëmi jamono jooju loo xam ne da ko daan def comme que yaa ne kooku xeetu système bancaire la doon def jël xaalis boobu di ko liggéeyee moom def ci ay yegg yi kenn ku ñëw la nga ci defoon la nga ko joxoon mu joxaat la ko bu fekkee da nga ko lebaloon. bu dee itam ñuy jëfandikoo financement bi bu ñu dagalee xaalis bi ba noppi itam bu ñu koy joxe ñoom itam joxin yi duñ ko sañ a joxe ci leble day am yeneen dañ jàngoon ni ñëpp ca suñu risaala ak téere yi jàngoon yëpp rek mën naa nekk par exemple ci uqudul muawadaat yi ki soxla woon a am dara nga jënd loola lebal ko ci ak njëg loolu moom sañ nga ko jëndee ko benn lebale ko ñaar mu fay la ko waxtu sàngam waaye daal da ngay jëndi leble yow daal commerçant ngay doon ci anam gu mel noonu waaye doo ko jox xaalis di ko lebal mu ci teg dara donte yaa ngi ciy am dara boobaa lañ ciy am da nga ko am ci activité commerciale bi ngay def waaye amatoo ko ci leble ñu la ciy tegal dara ndax l'islam yaakaar naa wala fiq bañut banque ci boppam waaye leble di teg intérêt rek lay def yaa xam nag li ngay def banque la tudd leble teg intérêt wala tudd banque boobaa da koy tere bu fekkee ne dañoo jàpp ne intérêt bancaire riba la ba léegi bu fekkee loolu lañ saxal. kon niñ koy jëfandikoo ñoom lu bari la mën naa am lu mel ne bay'ul murabaha bi ñu xam banque yi dañ koy def lu baree bari ak bay'a kese rek mooy jaay dara jaay ay mbir jënd mbir jaay ko nga xam ne bu dee bay'ul murabaha moom dañuy wax nangam la jënde nangam laa ci teg bénéfice léegi nag dama ko jënd lebal la ko waxtu wala soo mën nga maa fay lebal gi ak jaay gi ñooyam bu la neexee comme kii jënd kii ñëw ci banque bi ñaari amut lu xaalisu tay moo ko fi indi moo tax ñu ko ñuy wax lu lebal waaye jaay rek la. mën naa itam jënd loo xam ne baykat bi da koy soxla masalan wala borom usine bi wala ku ma doon nga luyee ko mu koy jëfandikoo ca liggéeyam booba di fay weeru jot ab location nangam loola yow da ngaa jënd mbir mi lebal ko loola mooy li ñuy wax ijaara ba léegi ci jëflante fi islamique. mën naa tamit dem sax ci uqudu sharikaat yi lu mel ne xiraat bi ma waxoon léegi masalan institution financière bi kii liggéey mu xool liggéey bi saytu ko ba xam ne dara am na ci mu def ci xaalis bokk ci liggéey ba masalan da ko ci jox kooka di doxal liggéey ba bu amee bénéfice ñu séddoo ko te nañ jubóobe su perte amee itam moom itam mu perte lam te defoon loolu moom mooy xiraat bi ñu xamoon te mooy mudaaraba lañ koy gën di wax léegi ci wàllu finance islamique moom itam kon xeeti jëflante yooyu rek la sañ ñi koy wax tamit di ci bind di ko jéem a def noonu lañ koy waxe mais noonu lañ ko war a def am na ñu ci jàmbaare lool am na ñu ci diggu dóomu am na ñoo xam ne moom mi ngoo daanaka tuba rek moo fa nekk yëpp xeet yëpp am na ci ñi koy def am na ci réew yoo xam ne boo demee jàmm ñu ngi ciy dox ay jéego ngir di fexe ba jéego doxinu di ñoom am itam ñi encadré activité bancaire ndax activité boo xam ne réew mu mën a doon dañ ko encadré dafa am ay règles dafa am ñoo xam ne mooy régulateurs yi masalan bu dee suñu réew mi mooy banque centrale BCEAO ñoom balaa kenn na def banque dañ leen di jox ñoo lay jox këyit wu lay wan rox sax agrément bu lay may nga def ko te tamit da nga leen di wan mboolem la nga bëgg a def ñu seet ko ba saytu ko doog cee ànd ñoom lépp lu jëm ci banque moo xam islamique la wala tudd islamique ñoom ñoo koy saytu kenn sañu fay def banque te jaaroo ci ñoom bañ accordé ko ba noppi. ñoom nag ñi nga xam ne finance islamique addi mujj yi ñëpp dañ ko wax di ko tudd di ko jëf ci dëkk yu bëree bëri dëkk tubaab yeeg dëkk jullit ñi
ñoom itam tàmbali nañ ci banque centrale boobu 2018 lañ ci njëkk a génne loo xam ne dañuy wane ne képp kuy def finance islamique léegi banque islamique wala microfinance islamique yoon wii mënoo ca ñàkk jaar yoon woowal la ca génne nañ ci masalan lu mat ñeenti document ñaar yi ngir banque yi yeneen ñaar yi ngir microfinance yi document yooyu liñ ci njëkk a wax mooy képp ku waxati da ngay def finance islamique banque la wala microfinance la dañ lay imposer da ngaa war a am lu ñuy wax hay'a shar'iyya boo xam ne ñi moom banque bi ñoo ko fay teg directeur banque bi tam du ko ëpp doole ci banque bi ndax moom ñoom ñaar ñu bokk leen fi teg ñoom duñ fa féete itam duñ fa nekk waaye day doon ñoo xam ne waxtu wu ne sañ nañoo ñëw càmbar la ñuy def seet ko wax ni ñii baaxut dëppoo ak lislaam lii moo ci dëppoo ak lislaam nii lañ ko sañ war def nañ ko war def banque centrale dafa wax ci document yooyu tamit ne banque bu mu mën a doon sëñta buy def finance islamique sëñta jaay sëñta am dara lu muy proposé nit ñi ne da koy jëflante ak ñoom te joxu ko ñee ñu seet ko ba validé ko ba noppi wane ne sañes na ko ci lislaam bu ko def bu jaarut foofa bu ko defee def na infraction boo xam ne dañ ko ci sanction itam mooy lépp lu mu am ca jëflante booba dañ koy jël sarax waaye du ko jëfandikoo loolu mooy kon jàpp naa ne lu am solo la ci tàmbali wane ne dañuy tànn te itam dafa wax ne hay'a shar'iyya boobu ñi koy def ñi tànn dafa doon ñoo xam ne dañoo am seen xam-xam daa màcc ci wàllu fiqh ak ci wàllu fiqhul muamalat te tamit dañu leen a war a jox indépendance bi aju yëpp nga xam ne ñoom dañuy niñ ko xalaatee rek lañ koy wax moo tax ñu ne ña moom banque ba nañ ko tànnal seen bopp bu ko directeur bi di tànn te tamit lépp luñ wax banque bi sañu koo teg ñu ko war a jëf waaw maanaam buñ ne banque bi nii leen ko war a sañ a defee directeur bi sañu caa teg baat buñ ne ko sañoo ko waroo ko defe nii waru caa teg baat loolu mooy hay'a shar'iyya bi kon jox nañ ko daal ay ga ba nag wax ko ne ko nag wax ne banque yi ne itam du ngeen yem ci loolu da ngeen di am ku ngeen di ut ci seen contrôle yi ngeen di def ci biir da ngeen ciy dugalaale koo xam ne moom contrôle boobu kese lay def di seet ndax la comité hay'a shar'iyya ba waxoon ñi ngi koy def ci li ñuy def bis bu set wala déet buñ ko defut mu bind na defuñ ko loola muy bind tamit banque centrale da koy jox te bala mu leen koy jox da koy jox hay'a shar'iyya bi ñu seet ko xool ko ba validé ko boo ko banque centrale jotee nag ñoom bu dee wax na ne kat gaa yi kat liñ def dafa wut ak li hay'a shar'iyya bi waxoon banque centrale day sañ a wax ne loola la ca tukkee ci xaalis lépp nañ ko génne joxe ko te tamit sax loola bu baree day sañ a wax nag ña fa nekkoon dañ ne sa faaw ñu soppi directeur bi masalan da koy sañ a wax day egg sax ci sañ a wax ne banque bi nañ nangu agrément bi ñu ko joxoon ndax finance islamique la waxoon lay def te liñ gis mooy defu ko ndax dafa bari loo xam ne mi ngi koy def te dëppawut ak finance islamique ni mu war a doxe kon loolu jàpp naa ne jéego bu am solo la boo xam ne banque centrale tàmbalee woon na ko ci 2018 beneen document boo xam ne moom dajaa wax rek li ñu sañ a def te mooy yi ma doon dugg léegi ay murabaha yi ñuy wax salam ijaara ak mboolem uquud yi ñu xamoon ci xalil ak risala ak téere fiqh yëpp fiqhul muamalat ak bu ñu ko bëggee def ci cadre banque naka lañ ko war a def masalan banque bi suy jaay daa war a jënd ba moom ba noppi doo ko sañ a jaay sëñ te dem moom client bi ñu ne waaw jaay naa la te fekk li ñu koy jaay moom jëndagu ko sax day jënd ba moom ko doo ko sañ a jaay client bi yooyu yëpp ñoom ñu ngi koy wax ci seen document yooyu noonu muy tàmbali boo xam ne jàpp naa bu am solo la ci 2018 bi ñu demee ba 2019 itam ñu yor wàllum assurance ci zone bi moom ñu ko wax CIMA ñoom itam def lu mel noonu ci secteur assurance wane ne sañes na léegi ku bëgg am assurance boo xam ne islamique la sañ nga ko ubbi waaye nag boo koy ubbi faaw da ngay am hay'a shar'iyya faaw da ngay doxee nii ak nii def daanaka jaar fa banque centrale jaaroon ci wàllu banque yeeg microfinance ba barki démb ci mars bi ci février bi weesu ñu nekk ci wàllu bourse yi ñoom itam marché financier yi génne na ñaari note yoo xam ne bépp action bu ñu fay émettre wala benn sukuk lu ñuy wax sukuk te mu xaw tolloog obligation yi ñu xamoon te état yi di ko def lu bëree bëri léeg-léeg sañes na koo def jaaree ko ci anam lu dëppoog l'islam waaye ñoom itam dañoo wax ne ku koy defati ci marché boobu document ya nga koy defee ak anam nga koy defee dafa war a am hay'a shar'iyya boo xam ne ñoo koy xool ba wax ne lii l'islam nangu na ko ba noppi ndax dañuy bañ ñoom itam ñoom ñëpp ñu di tasaare ay xeeti jëflante yoo xam ne dañ naan l'islam la te fekk ne l'islam bari'un min dalik loolu moo waral ñoom ñëpp dañuy jiital ne faaw hay'a shar'iyya day am boo xam ne day am istiqlaaliyya tamma ci li muy liggéey kon loolu defe naa ne ay wane na ne kon badil léegi am na ci suñu dëkk yi loolu rek laa bëggoon indi ci loolu ndax defe naa ne assurance yooyu ñu joxe ci loolu
mooy wane ne kat may nañ ku bëgg a def banque islamique nga def ko waaye faw nga am hay'a shar'iyya te yaa koy tànnal sa bopp te borom xam-xam yàlla doy te ñay def loola ñoom ñoo koy tànn loolu day wane ne kon nangu ne lële riba la waaye nag darura la day kon léegi war des na ko mën a xoolaat ndax kon day mel ne pexe léegi mu dina am ndax li jut 2018 moom lii lépp ma wax ni amul woon mooy kon ku bëggoon ne da nga def banque islamique itam fii ci réew mi doo ko mën a def ndax banque classique ni ñu ko xamee woon yoon da koy tere jënd ak jaay moom du commerçant banque la leble xaalis la mën a sañ a def ak denc xaalis waaye sañ te jënd sañ te jaay loolu lañ ko xamee woon loolu la banque centrale waxoon ne mooy jëflante banque ci fi muy waxee loolu 2018 la doog a dugal ñaari document benn bi wane ne banque islamique lekk bu dee kuy def banque islamique nag moom sañ naa jëfandikoo jënd ak jaay ci anam ji te itam sañatu leble di ci tegante waxaale ci document yooyu ne xard la sañ a def te xard boobu xard xasan lay nekk mooy leble boo xam ne amul intérêt kon loolu li ma ci bëggoon a feeñal foofu rek mooy badil kon am na bu baax a baax léegi nag li ñuy xëy na daaneele sax mooy bu fekkee ne badil am na nag du ñu jàppee ne jëflante ci banque leble ñu tegale ci intérêt baa nga def fa sa xaalis ñu teg ci dara baa sax nga teg sa def fa sa xaalis teguñ ci dara waaye ñu ngi koy leble di ci teg dara bu ñu jàppee ne loolu riba la suñ ko jàppee dañuy laajte ay laaj yu bare bari yoo xam ne nag mooy kon suñu dëkk yii li fi nekk nii bu fekkee ne riba la moom dañu jàpp ne ci bàkkaar yu mag yi la bokk ndax riba ci bàkkaar yu mag yi la bokk ndax sëriñ bi ci mu raynu sudur bunt bi muy tuddi faslu fil kabaayir ñaar fukki bàkkaar la fa lim te tudd na ko fa kon bàkkaar boo xam ne bu ñuy lim ñaar fukki yi gën a mag ci nga bokk loolu moom wax dëgg yàlla mat naa xam te mat naa moytu te sëñ bi foofu waxoon na fa yaakaar bi ñu koy lim wa aklu amwaali yataama war riba wa ghibatun namimatun fajtaniba lu noonu la ko tey itam ci xadis itam as-sab'a al-mubiqaat xadis la buñ xam ne ñëpp tuddaat nañ ko ca masalan xadis boo xam ne dafa segg juróom-ñaari bàkkaar ne bàkkaar yii de yu dangereux lañ yoo xam ne dañuy alage wax ca wax tudd buñ ca tudd kon bu doy waar la kon du fekkee ne dañoo jàpp ne jëflante ci banque yu njëkk yi riba la kon seetaan rek muy yaatu suñu dëkk yi day mat a xoolaat rawat na nag dëkk yu mel ne suñu dëkk yi nga xam ne ay dëkk diine la masalan fu mel ne Touba dëkk yu ngay tudd ci Sénégal ñuy ay dëkk diine yooyu moom jàpp naa ne war nañu wut pexe ci lu mel noonu ndax dëkk bii liñ fiy tere bari na lool ci ay xeeti ñaawteef te jàpp naa ne am na ci bari yoo xam ne riba leen féete kaw ci wàllu mi ngoog ci wàllu bu ñuy doon classé bàkkaar yi riba leen jiitu jàpp naa ne kon moom itam xëy na kenn du wax nañ fi génne banque yi waaye waras naa xoolaat nu ñuy defante ak banque yi moom jàpp naa ne bu ñu jàppee ne jëflante bi noonu la demee moom loolu day doon loo xam ne du xaw a mën a ñàkk a seetaat ndax din si door bu dul loolu dina xaw a niru contradiction tuuti ci di bàyyi système yu mel noonu muy yaatu lool fu leen soob ci réew mi nekk fu leen soob ci dëkk bi nekk ba noppi di jaxe ci anam gi ñu wax te fasuñ koy ne soppi wala boog ñun ñu seet pexe yee nga xam ne nee nañ finance islamique la bu fekkee ne mën naa am ñu wut ci badil ñun bu fekkee ne mënuñoo ñàkk banque masal loolu jàpp naa ne loolu wërta mën a ñàkk te lu mën a nekk la man xam naa fii ci Sénégal réew mu dëkk boo xam ne dem naa fa dëkk diine la comme ni ko Touba nekkee ñoom banque yi classique dañ ko fay tere amul benn banque femme benn banque am te dëkk bu mag la léegi yaatu na lool sax ci wàllu ay nit dëkk bu mag a mag la suñu booru Fuuta yële waaye benn banque am fa mel ni crédit mutuel daal lañ fa mayoon mu nefa ngir baykat yem faroon kii te li nga waxtu bu nekk mu jàppante ko dëkk bi sëriñi dëkk ba bokk kon loolu lépp li ma ciy bëgg wax rek mooy lu manu la maanaam soppi doxalin wi ba boobu mu wut ay pexe yoo xam ne yeneen xeeti jëflante ci wàllu googu yoo xam ne dina mën a dëppoo ñun niñ ko bëggee loolu nag man li ma ci jàpp ne moo ci xalaat ndax man damaa defe ne suñu banques yi boo ko xoolee mboolem banques yi ci biir réew mi daanaka benn dëkk fi moo xam yi def islam yi loolu ko def yi daanaka dëkkuñu fi ci ay dëkk jullit la ñuy jóge waaye yeneen dëkk yoo xam ne dëkk jullit dëkki naar dëkki tubaab dëkki yeneen africain waaye daal du banque yoo xam ne waa réew mi ñoo ko xalaat sos ko
tànn seen ay comité charia ñu nekk ca donte nag comité charia yi ngay gis ci banque yi charia yi ngay gis ci banque yi fi wax finance islamique ay waa réew mi lañ ñoo xam ne dam ñun xam ci wàllu xam-xam boobu la wax dëgg yàlla waaye defe naa ne li fi ñu war a gën a góorgóorlu jëm mooy ñi nga xam ne mën nañoo taxawal yu mel noonu ñu di ko taxawal di fexe muy ndax masalan bu doon ay nit ci dëkk bii ñu nekk Touba dañoo booloo taxawal ab banque masalan tànn ñiñ doyloo seen xam-xam ci réew mii ñu leen di waxal dafa baax ak lañ sañ a def ak lañ sañ a def waa réew mi moom ñun ñëpp seen xel dina dal ci nekkoon li may def nii sama din nangu ndax sëñ diw moo xam moo bind ne jëflante bi baax teg ko ci ay jëslaay yu wér bu boobaa dina dalal xelu ki fay yóbbu alalam di ko fa def dina dalal xelu ko fay jëli dina dalal xelu ko fay liggéeyee sax dalal xelu ko fay liggéeyee ndax riba dafa doon loo xam ne bu ñu dooleel ci liñ ci wax ci dans ci yénti ma sa masalan xadis bi muy waxee ne yàlla rëbb na ki koy jëfandikoo ki koy lekk ak ki koy joxe ak ki koy seede ñëpp la ci dugal ñooñu daanaka mooy système bépp ko parce que ki koy lekk moom mooy ki koy lekk waaye ki ko koy jox mooy kam jaar ca moom comme intermédiaire mooy banque ba ak ka ko dénkoon kooku moo joxe alalam ñu koy def ci riba ña koy seede mënoo cee génne dafay liggéeyee moom ndax ñoo bind contrat yi ñee ñoo koy contrôler ñee ñoo ko mi ngoog ñee ñoo koy def ci machine yi ñee ñoo koy enregistré ñee ñooy seedee ko kon te ñu waxaat feneen ne ñaari bàkkaar rek ñooy bàkkaar yoo xam ne yàlla dafa wax ne déclaré na guerre ki koy def dafay déclaré guerre yàlla ko yonentam mooy ki jëfandikoo riba te bañ cee dellu gannaaw ak kii noonoo gaay yàlla yàlla musal ci loolu kon lu toll noonu nag jàpp naa ne du fekkee ne mënees na ci am pexe moom dañ cee war daal di jóg bu boobaa nag sëñ Modou junj na ko léegi banque yi masalan ki nga xam ne moo yor wàllum saytu banque yi di ko réguler bi banque centrale dafa wax ne li mënta ñàkk ci capitalu banque mooy fukki milliards 10 milliards réew mi benn banque rombagu fi 50 milliards ci capital waaye boo xoolee moo tax mooy li ma waxoon léegi ne alal dafa nekk lépp nit ñoo ko fi def banque yi am na ci ñoo xam ne liñ yor ci xaalis mat na 1 000 milliards ci alal bi fa nañu yóbbu te seen capital mënut a romb 50 milliards xam nga koo xam ne sa capital mënut 50 milliards nga doon 1 milliard nit ñi di ci liggéey kon nit ñi possibilité wu 5 dajale fukki milliards yaakaaruma ne waa réew mi ñàkk nañ ko ay borom waa réew mi bari na fi ñoo xam ne ñett ñeent juróom ñoo xam ne buñ dajalee def seen fukki milliards kon taxawal ñoom ay banques yu dëppoo ni ñu ko bëggee moom lu mën a nekk la te su boobaa ni ma waxoon léegi moo ci nekk assurance yi ñu ci am mooy di nga am ay charia boo xam ne yaa koy tànn yow mi moom banque bi ña la doy ci xam-xam te gox ba nga ne bu dee ku nekk Touba du fees na fi dell bu dee ku nekk feneen mën nga faa fekk ñu doy ci wàllu googu ñi nga xamee ne wax dëgg yàlla ñi koy def ci réew bi tam ci wàllu googu ñun ci naw lañ ñun ci xam lañ waaye nag le fait que banque yooyu waa réew mi moomuñ ko sosuñ ko loolu day doon léeg-léeg rëq-rëq day doon léeg-léeg gàllankoor ci doxin wi mën a ñoŋ dëgg ni mu war a ñoŋ dëgg dëppoog lislaam ni mu war a dëppoo ak moom te ni ma ko waxee woon finance islamique ci niñ ko xalaatee ni ko borom xam yi xalaatee jële ko ci téere yii di jàngale fiqh moo sax gën a wér finance bu njëkk bi classique ndax li tax mooy finance waxoon naa ne bi muy judd li ko tax a judd mooy finance économie finance bu njëkk bi dañoo seetlu ne crise yu bare bari yi am ci wàllu économie moo koy waral te li tax mooy dañoo dem ba gis ne xaalis bi dematul ci économie bi en réalité dafa am lu ñuy wax tàqalikoo diggante ñaar yi parce que ki nga lebal xaalis mu teg ci intérêt te xamoo lu mu koy jëfandikoo masalan bu dee da koo dem def ko ci ay xew ba mu def ko ci loo xam ne daray économie néew ca kooku dina fayaat bor ba fayaat intérêt ba cay topp te liggéeyu ko kon bu yàggee da ngay gis ne banque yi li ñuy jël ci nit ñi liggéey bi jurut loolu maanaam liggéey bi juru ko bu dee finance islamique nag comme faaw day ànd ak liggéey bi ndax mënoo leble yow li nga mën mooy liggéey ànd ak nit ki ngeen liggéey ngeen di bokk di gañe baa nga jënd di ko jaay kon li ngay def lépp dafa dugg directement ci économie bi maanaam amut lu ñu ci mën a détourné moo waral dañuy wax ne finance islamique li jagoo mooy loolu mooy moom day financer directement l'économie day wax financement de l'économie réelle dañuy wax day dugg ci biir économie financière maanaam duñu la jox loo xam ne man nga cee def lu ne te du doon luy jur njariñ du la jural njariñ yow du ko jural société bi du ko te faaw nga fay la cay fay bar ba fay la cay doon ndax garantie yi muy àndal ba nga xam ne boo fay faaw am lu la ci dal kon ci wàllu googu itam dañuy gis ne moo gën a
ëpp assurance moo gën a ñoŋ. gën a ñoŋ boobu tax na bi ñu génnee ci crise yu 2008 ma doon wax léegi mooy crise subprime boobu noonu banque yu bari ci àdduna bi dëkk dañoo seetlu wala boog FMI ci boppam sax moo ko njëkk a seetlu mooy Fonds monétaire international ak banque mondiale yëpp dañoo seetlu ne crise boobu crise financière la waaye banque yi mu dalut ci seen kaw mooy banque yi doon jëfandikoo système finance islamique loolu nag rapport yooyu moo waraloon dëkk yu bari bari daw dund. masalan France ci 2011 lañ njëkk a def réforme fiscale boo xam ne dañ caa dugalaale nu ñuy fiscaliser opération financière islamique nga France moom bu ñuy wax ci diine ñoom ñu wax wax finance islamique rek da nga xam ne njariñ kese leen te dugal waaye daray bëgg lislaam ak lu xeto moom nekkalu leen ci. Angleterre tey boo ko defee dañ fa wàññi lu ëpp juróom-benni banque yoo xam ne finance islamique la ñuy dox ba ci jëmmi banque centrale ba ci boppam sax bu yàggut ci 2021 bii 2022 plutôt prévoir nañ ci seen guichet ba ñuy refinancer banques yi refinancement islamique nga xam ne ci wakaala lañ koy def loolu banque suñu réew yi ba léegi sax amagu fi banque centrale bi ñu am ñun amagul loolu te ne banques yi bu ñuy leb banque centrale leb ji ñu xam la leen di lebale leb teg ci dara kon loolu day wane ne système la boo xam ne am na fiabilité maanaam am wér na crise boobu ñu waxoon ne tamit ñuy jëfandikoo finance islamique ñoo ci mucc loolu lu neex a dégg la ndax li ko waraloon mooy ñu daan leble ña ñuy lebal banque yi di leble ña ñuy lebal mooy ci Amérique la tasa tàmbalee dem ba ñu doon lebal ñu xam ne fay ñii mënatuñoo fay ñoom dañ koy xam créance en souffrance ñu dajale bor yooyu yëpp titriser ko li ñuy wax titriser mooy titrisation de dette mooy def ko ay portefeuille dem jaay ko ci marché bi masalan bourse bi nga ne damay jaay benn portefeuille de dette bor yi masalan million la waaye man 800 000 laa koy jaay seeni borom ñi ngi war a fay fii ak juróomi at gaa yi ñëw jënd ko fekk ñoom xamoon nañ ni bor yi ñu ko leb ñu ngi ci jafe-jafe wala boo ko xamoon nañ ne dinañ egg ci jafe-jafe ñu ngi doon fay waaye xam nañ ne doxin bi fii ak at jafe-jafe dina jàpp ndax lu ci bari ci immobilier bi la demoon te immobilier bi dafa jékki-jékki daan ñu ko jëndoon ñëpp nag ñu ngo fayiku wuñ lañ waroon a fayiku mu indi crise bu métti ndax ay milliards de dollars la woon crise boobu moo yaatu woon ba indoon crise 2008 bi ñu xamoon ci la ñu joxe woon rapport gis ne te loola jëflante boobu lislaam du ko nanguwut li tax banque islamique yi mucc gi mooy ñu mënuñ ko parce que bay'ul dayn bay'ul kaali bil kaali bi yonent bi doon tere naha llaahu an bay'il kaali bil kaali loolu moo waral ñoom duñ ko mën a jëfandikoo comme mënuñ caa jaay mënuñ caa jënd moo tax du leen mën a lal loola mooy liñ ci seetlu woon te kon xeet yooyu nag da cee bari loolu yoo xam ne lislaam tere gi mu ko tere boo seetee ba ci biir da ngay gis ne buñ ko dee topp di ko jëfandikoo bu yàggee mooy indi spéculation yi ñuy wax ci économie mooy indi yenn crise yu metti yi mooy indi jafe-jafe yu bare bari yi ñuy dund tey jii nii ci wàllu économie te bu wee lu lépp wéyee itam yàlla mi ko tere daa am lu mu àndal lu mu booleeg tere ji mooy dafa wax ne yamxaqullahu riba yàlla da koy maxq ci wàllu alal nag mooy alal ja mooy jekki-jekki jóge fa barke jóge ca barke ba bu ca jógee alal ja mën naa sànku fii ci àdduna bu sànku te mën naa indi borom ëllëg ay jafe-jafe te yàlla ay waxam du dañ moo waral lii ñuy gis ci économie waxtu wu ne alal ji di gën a bari liggéey di gën a bari xarala yi di gën a yaatu ba noppi nit ñi di gën a ñàkk wala boog dund gi di gën a metti nit ñi sax ñàkk mais dund gi ma metti maanaam barke moo mel ne mooy xaw a ñàkk ci dund gi loolu man jàpp naa ne bokk na ci li koy waral mooy jëflante bi ñuy jëflante ci économie ci wàllu finance mu jaatu nga xam dafa nekk système boo xam ne kenn muccatu ci ba noppi tamit ñu ngoog di doxee noo xam ne lislaam gërëmu ko te itam darura jiñ ci waxoon yaakaar nañ ne bari am na ci ndax liñ ci expliqué nii yaakaar nañ ne mën naa doon bari bu baax a baax bu fekkee ne waa réew mi bàyyi nañ ko xel dox itam jëm ci ndax lu bari ci réew mi boo waxtaan ñoom dañuy jàpp ne mbiri taxawal banque dafa egg ci jafe koo xam ne waa réew mënuñ ko waaye lii ma wax dong la demee ku am fukki milliards am ñu la ci xalaatal mën nga ko am te yaakaar naa ne loolu bari na lool ci réew mi borom yi waa réew mi ñoo xam ne diina ñor na leen te ñooñu ñooy jëfante banque yi li ci gën a mettiwaat léeg-léeg mooy loolu mooy waa ñii nga xam ne ñooy nekk ci diine bi mu ñor leen loolu di def lu ne seen lépp ci banque yi ñu wax nii lay jaar ci anam boobu te ñoom seen jëm bopp mën nañoo taxawal ay banque ci bu wér a wér te mu boobaa itam mu mën a doon banque yu dëppoo yu dox ni ko lislaam bëggee loolu yaakaar naa mooy li ñuy jeexale di jégalu lool nag ci xëy na ñu nga bu dee am na ci lu ci jaarul yoon li amee lu ci jub itam ñu sante ko suñu borom jégalu lool ci baat yu bari yi nga xam ne moom ñu nga xaw naa
tudd ay lim tudd économie tudd finance tudd li boo xam ne daal mel na ne par rapport ak jataay bii mi ngoog xaw naa am nu mu demee waaye ci jégalu ci baat yooyu yëpp xëy na liñ sàkk woon rek mooy leeralanteeg mbokk yi jëflante banque yi buñ ko nattee ci nattukaayu charia yi naka lañ koy jàngat naka lañ koy jàng man nag du may natt ci nattukaayu charia yi moo tax du ma joyal atte damay wax rek liy gaa ñi wax ak jëflante bi ni mu tëddee boo defee nag bàyyi xëy na mi ngoog ñu mel ne waa daayira Muqaddamatul Xidma leen sant bu baax a baax itam ci taxawaay yi ñu taxaw ci weer wi ci dundal gi dundal ruux yi ci weer wi dëgg yàlla ci yu mel nii nga xam ne ñun dañ koy topp di ci jariñu bu baax a baax a baax a baax di ci jariñu bu baax a baax loolu moo mi ngoog moo tax ñu amoon sawarte lool ci bokk ak yéen jotaay bi donte xam nañu xam-xam bi gàtt na lool ma tegu ko te itam li ngeen doon séntu ci ñun man yaakaar nañu lott nañ ci indi leen ko waaye nag jotaay yi ak taxawaay bu am solo ji ak yéene ji ak pas-pas bi ñu koy defee moo tax ñu amoon yéene yi itam feeñal suñu pas-pas ànd ko génn di ñaan suñu borom nangu ko sëriñ bi gërëm ko ci barke sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Souhaïbou jërëjëf ci kàddu yi yaakaar naa loolu lañ doon xaar mooy leer na mbir mu maa doon boo ko joxee borom rek bu ca waxee mu feeñ xam-xam bi rafet na tey bari na lu leerul woon li ma doon wax ci tàmbali ba rek banque daa mujj bokk ci ñuy dund baagal mu doon loo xam ne ni mu lëntee ci ñun dafa jéggi dayoo liñ ci xam rek mooy fu ñuy denc ci xaalis boo fa yóbboo dara mu téel la ko boo bëggee la mu lebal la tegal la ci dara te loolu rek jëmmi teg dara ji donc daanaka dëgg saa yu ñu waxee banque moom la ñuy xalaat ndekete kon banque ëpp na loolu gën naa yaatu loolu loolu leer na ci waxtaan wi xam naa point bu mujj bi nga xam ne jàpp naa ne moo mat a bàyyi xel ginnaaw bu ñu xamee ni koy jëfandikoo ak lan mooy liggéeyam ab soññee la boo xam ne jëmale nga ko ci mboolem jullit bu nekk réew mi waaw kilifay réew mi kilifa yi nag kilifa yi laaj jublu mooy ne ko nekk man am banque mën naa nekk nekkul ne tubaab a ko am nekkul kenn ku si ñam ñëpp ko mën a am wala boog ku am xaalis mën ko am fekkee ne fukki milliards mooy amal banque te bis bu set ku nekk ñun xam ne ñett nit ñu am lu ëpp fukki milliards ci banque ba jàpp naa kon ab banque war naa mën a nekk fekkee ne tamit banque yi fi ëpp tubaab yi ñoo ko fi indi ba bu yàggut lu matul ñaar fukki at banque yi téye ñett ba ñeent lañ doon fi mu nekk ni jege nañ fanweeri banque mooy ne kon ñi indi banque yi dafa am lu ñu yor di ko jaay te gis nañ ne fii soxla nañ ko mooy kon ñun soxla nañ banque li koy gën a firndeel mooy ne fekkee ne lu mu gàtt ay fukki junni milliards mooy jaar ci loxoy banque yi at mu jot te loolu lépp nekk suñu xaalis ñun ñëpp lu tàmbali ci téeméer ba ci milliard kon soxla nañ ñun fu ñu dajale suñu xaalis di ko organiser suñu bopp boobaa nag benn jéego moo ci desaat mooy nan la ñuy fexee ba loola méngoo ak suñuy gëm-gëm méngoo ak suñuy pas-pas kenn du ci am xol buy metti kenn du ci am loo xam yaa ngi ci ragal yeddug yàlla jàpp naa loolu moo ci des boobaa nag benn jéego la te mooy fexe ba banque yi ñu amal ko suñu bopp waaw ñu amal ko suñu bopp fekkee ne nee nga ñu ñaar téeméeri milliards mooy li gën a néew ci total bilan banque yi ci réew am nañu àgg ba ci 1400 milliards junni ak ñeenti téeméeri milliards ab banque di ko mën a amal ci at bu génnee la ko war ci li mu war a joxe ak li la fa nit ñi maanaam li moom bu lépp génne ba mu jeex total bilan kese résultat nit bi laa bëgg a wax li nga xam ne dañ ko faa dénkaane lan war a leble lépp bu ko génnee lam yoraat moom ko rek mu nekk résultat bu taxaw rek war a nekkaat milliards yu bare te loolu lépp suñu soxla bi nee nañu xaalis booba suñu bosa comme suñu bosa rek lu tax ñun mënuñoo waaj organiser pour banque yoo xam ne bu ñu noppee si soxla boobu moo fay wax différence bi baax na suñu Mbàkke Abdou Rahman moo ñuy wax ne différence bi baax na te fa mu koy teg mooy fañ doon sukkandiku ci alxuraan la koy teg suñu la koy teg comme mën naa nekk yaakaar naa loolu banque fekkee ne li gën a woyof ci ñi koy bañ mooy dañ ne daru rajo mu ko ñàkk te daru dañ koy yemale fa mu war a yem kon day mel ne daru rajo deñ na bu deñee nag képp ku see nekk kon day mel ne ñun ñëpp ñoo maaseendoo dëppoo ci nañ doxin woo xam ne gërëmuñ ko waaye nag nañ ko doxee doo xam ne boobaa luy firi ñun d'accord ñu ci doxin yi waaye nañ ci dox loolu moom day ay baat lu ñu mën a wax waaye xel mënu koo xam kon daal xam naa ne du ma ci dolli dara di ko gën a lëndëmal suñu sooy bu lu mu wax leer na nañ ñi
li ci des rek mooy santaan mbooloo mi doon teewlu te teew fi ak mbooloo mi nga xam ñu ngi ñuy topp ci mboolem jumtuwaay yi ñuy toppee moo xam Télé Jumaa ji la moo xam site internet bi moo xam rajo yi la di leen bàyyi loo xel tamit waxtaan wi day wéy ba koor gi jeex suba Sëriñ Muntaxa Jaatara moo fa war a teew insha allah waxtaane lu jëm ci tasaare aw ñaawteef ak jan jafe-jafe la mën a jur ci nit ki ci dundam ak jan jafe-jafe la mën a jur ci dundu askan wi ishaatul faahisha yaakaar noonu la ko tënkee ci arab wa xataruha ala al fardi wal mujtama gis nañ bu baax a baax ñaawteef ni mu bare waaye bare gi